الحمد لله ذي تيسير يا الله ناس ما داري له يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد الذي علمنا الرسالات السماوية وعرفنا بأكثر المرسلين أو بأهمهم ومن بينهم سيدنا عيسى عليه السلام وعلى آله وصحبه الطاهرين الطيبين ومن اهتدى بهديهم واسترشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي سيتان سينو تيسير سين مبكو دار باباكر جوب مولين دي نيو دي لين دلال جام انا بنيو نيو nga xamni ñoy yëngutu seen bobu yépp ci taysir di fasiyene indi waxtaan wu aju ci ku mag ci yalla te mag itam ci way gëm yi muy sayyidina isa alayhi salam mu tombe ak itam njeextel at mi nga xamni ci lañ koy faral di magale wala di ci fatiliku judoom té mu nek nit ko xamni dafa am ay mandarga yu bari yu dajé ci mom. D'abord bok na ci ulul azm minar rusul ni yalla yonni li ñuy bari bari juroom la yalla tan boole leen ci ñinga xamni ñom ñoo gëna deugër fu ñu tek seen tank ci duñ ca delu gannaaw gëna leer ak muñ gëna leer itam décision ci lépp lu ñuy def muy ulul azmi minar rusul mu bokku ci ñi nga xamni itam ñaar ñi nga xamni dañu leen di askanal seen yaay waaye kenn du leen askanal seen baay ndax amuñu Seyna Isa amul baay moom ak yont yalla yunus ni koy wax yunus ibnu matta wax yi gëna siiw gëna bari ñu wax ni matta moy yaayam waye mom itam kenn xamul bayam ci namu ñëwé ñu nak itam mom mu bok ci ñaar ñi nga xamne yalla yëkëti na leen yobbu leen asaman té moy yont yalla idris ak Sayyiduna Isa alayhi salam mu nek ko xamni li yalla wajale ak ñewum ci tuddu yaayam rek tektal bu leer la ni dom joju su ñewé dana nek kemtan waye dana nek ko xamni itam am jangale mu bare bare dana juddo ci mission suñ borom subhanahu wa ta'ala di wax وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين نيو نيكو ياو مريم يالا مولا تان تي بير جيجين ني وايا مولا لابال باساك لاب ساك سيلتي اغ فو خامني منولو اندك غور وايا دوغال ناني ايتام دينا لا ماي دوم دوم جوجي يالا melalal na ko boppam wone ni doom ju yéeme la waaye ku màgg la te mooy yàlla melal na ko ci kalima waaw kalimatan minhu kàddu yàlla googule moo tax ñu wax ni ruuxu yont yàlla Isa dafa taqaloo ak ruuxul qudus nga xam ni leeru yàlla la mu branché ko ca moom ruuxam googu loolu moo tax sax mu sédd ko cër boo xam ni ci alxaaliqiya dana mën a def loo xam ni benn nit gisuñu nga mas koo mënoon a def
té moy liñuy wax bind yalla rek ko jago waye mom le cheikh sayyid mohammed mustapha si responsable moral du dairatul mustashidin wal mustashidat wax ni yalla kumu sedd ci touram wowo bes bu nek nga def lo xamni nit ñi dañ cey roy waye itam duñ la ca mëna jot ko lol ci la yalla seddon yont yalla isa ci khaliqiya bobu dinañ ci gëna ñëwaat benen bi moy al masih yalla tuddé ko masih masih ibn maryam moy yalla daf ko defalon lutteur régler bu ko rayé mu régler budé fébar la budé jaxlé jaxlé nit ki la mana loxom bi dal mom lu mu laal rek lool da fay dal di barkel lamu ci djublu yéné da fa ci dal di am yalla tuddé ko wajihan fi dunya wal akhirah yalla tuddé ko nit ko xamni dañu ko sopp fi ci adina té bu al akhirah itam dañu ko sopp mana djublu way la qibla la dafa am ñoo xam yalla daf leena def ñu nek qibla isa yalla daf ko def qibla fi ci adina té bu al akhirah itam yalla daf koy def waji fofale ci kanam jaamam yépp munitam wa min al muqarrabin yalla neena dafa am ñuma tan ci malaaka yi tan ko ci nit ñi ak ci jinne yi jégel leen sama bokk di leen wax luma waxul kenn muni isa momu ci la bokk ci muqarrabin yoyele waye nga gis mom isa itam bi mu juddo ni mu melale bopam mom itam yépp delu ci jagle jagle yi ko yalla jagal ak itam delu ci principe mission ni mu nara teudde motax mu wax ni d'abord inni abdullah ca berso bala ko don waxe mana jaamu yalla la duma doomu yalla duma moromu yalla jaamu yalla la bu juddo ci jigen wa mu leer atani al kitab yalla joxna ma ab téré tayit joxuma ko rek nonu ci loxoy kesse way waja'alani nabiyyan daf ma jox nubuwa ma nek prophète mu jox ma ab téré bo xamni mom la nara jangale ci adina waja'alani mubarakan mu def ma it may ko xamni ku barkel la ayna ma kuntu fuma nek rek fofu day am barke luma laal mu barkel luma wax mu barkel lolou yalla defalon nako mubarakan ayna ma kuntu waya wa barran bi walidati muni dana joxe exemple ci nit nim wara baxé wayjuram dana ko woné ci sama yaay ji di maryam motax muni bi walidati waxul bi walidayya kon yaay la am motax muni dana baxé sama wayjur wu jigen wi ba ñepp xamni wayjur ni lañ ko wara baxé waye itam wala wajalni jabbaran shaqiya yalla dina ma jox katan al ma'nawiyan wa jismiyan hisniyan yalla dina ma jox katanu bir dina ma jox katanu biti waye duma def nak bandi katan gogu buma ko joxe joxna mako waye duma nek bandi nak parce que amna ño xamni sen katan lorate ak toñate lañ cey def muniko waye man duma koka waaw lam je ni jabaran shaqiya mu tek ca nak parce que yi mu wax yit nak kuko yalla jaglel jar na ñaan bala la ca ta dugg ndax kat dafa am ñetti tollu way yu gëna dangereux ci tollu wayu doom adama moy ba muy juddu ak ba muy faatu ak ba muy dekk motax ñaanam yépp mu aksi ko fofu assalamu alayya ma ngi ñaan yalla jamm ci sama juddu gi ndax ciow jip na ci ba pare yow ma wulit ma ngi ñaan yalla jamm wa yawma amutu moy bis bu may faatu ndax kat faatu te yobale wo dara mi ngi fi te nit ñi duñ ko xam te yalla dina ko xam ma ngi ñaan yalla musul ma ci ma faatu te yobale wu ma pass pass bi mu soxla ci man wa yawma ub'as hayyan bis buma yalla dekkalat ma dundat diko wuyu ci ci bis penki ba ma ngi ñaan jamm ndax ñaar rek fa am
fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir ni dem aljana ak ni dem safara ta duma nagu xamaguma fan la ci sama borom fan la ma ci yob waaw ndegam yonent moy ñaan li ci bopam waaw ñun nak kon nan lañu wara def motax kon lepp lo xamni ciosan buy yewenal diina la wala muy yewenal adina yont yalla isa tudunako yalla it tudal nako ko lepp bo demé ci sourate ali imran dang ca fek lu doya djel wonné ni isa melone ni mission doxé won ak kemtan yi nga xani yalla joxon nako ko muy lan wa ubriul akmaha wal abras yalla mayon nako la jitu sax moy akhluqu lakum min atini ka hay'ati at-tayr muni akhluqu dina fabriquer ci ban bi ngeen di defé sen art di ci yem nit ñi man ci lay défar picci euf ko mu naaw yalla def ci roh lool nak nenañ li tax mom ruhul qudus gam branché motax mom yalla may ko may gu andak mom du tiagé ni day jatt ouf wala muy jatt ray ba mu yagg dedet loola da andak mom lamu ci juflu bo ofé rek loola nek budé ki muy fajj itam ku fébar la bu rayé loxo bi rek du ci nek di jatt di teuf li ci loxom parce que mom la andal amna ko xamné bala dara soti mu jatt mba mu woté wa amna ño xamné yalla may nañ lé lo xamné ci sen tasarrufat sen ruh la andal lañu juplu rek ta laal ba mba xol ba mba wax ba loola day daldi tomber yalla daf koy daldi def mom nak ca ñoña la bokkon te ragneeku ca lool nak benen bi moy wa uhil mauta dal na fekk bammel mu feug bammel ba borom juk mu wax ak mom waaw manam mu reanimer ko wax ak mom bayyi wat ko mu teddat ila akhir dalik muni len yi nak gisaguma ci sen jibar kat yi koko man benen bi moy laaj len ma li ngeen rere bi ma wax len ko laaj den ma la ngeen denc ba ci sen ron lal ya sax ma wax len al ikhbar bil mukhayyabat kon lolou jakle la yu andon ak ruham yalla def ko ci mom woné jamono ba mu tollon li meuna yem nit ñi parce que yalla yonent bu mu yoni jamono ba nga tollel la meuna jommal njibar kat ya ak khalat kat ya ak nangam kat ya la lay jox ba buñu dajé ak yow nga won len luñu manul def luñu man lool la won motax sayyidna muhammad alayhi salatu wassalam bi mu ñewé yalla fekk xel tollu na ci ñor xom nak kelum doom adama découverte yi tambali nañu nangam yi lepp am ah yalla jox ko kem tanam ci alquran jox ko ko ci xalaat xelum bopam waye li yalla may yonent yeb bañu yem seen jamono yalla daf ko dank tek ko ci loxol yonent bi sallallahu alaihi wasallam waye nak mom mu jefandiko ci la tolok jamanom rek launa sabat qadruhu ayat qadruhu ayatuhu aizaman ahyasmuhu hina yud'a daris arrimabi bu sayyidi wax nako neena lolou yalla may yonent yalla isa bu fekkone nit ñoña ño tombe won ak jamono yonent bi mu laaj ko yonent bi du ko def talibe makoy def kon pour won la ni sayyidna muhammad ni mu ñi jangale isa jangal ñu ko benen yonent kon mom itam dara la bu dul won dara du ko xame nonu te kon lepp lo xamni def nako mom yo sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam wala mu wax ko ci ab yonent rek yalla jox nako lo xamni lu upp la nekkon ci yonent bobu le su ko defé nak buñ doon ñew ci teunk liñu jangé ci dundu yonent yalla isa alayhi salam bokku na ci yalla da ko téla yoni waaw mok yahya té bobam tologuñu ci age yoni niñ ko miné won lutax yalla dafa doon woné ni ñi bu len kenn jiñ ni lenn lañu ludul ap yonent lañu jaamu yalla nañu ca téel kon mom yont yalla isa ak yont yalla yahya ñom ñaar lañu gis ñu yoni len ci biñu nekké ndaw waye dafa am lu muy jangale fofu moy yalla woné ni ay yonent lañu ay jaamu yalla lañu waye duñu leneen waaw
benen bit modi jangé nañ ci digënté Maryam ak Zakaria woné ni ndeké nit du mbugal kenn ndax bakaru kenen waye dana téral kenn ndax yiwu kenen ndax yonté Allah Zakaria amul won dom waye lamu gis ci Maryam ak mbaxam ak Yalla diko wërsegal ta xamul fan la wërseg bo joggé ci la sukkandiku momit ñaan Yalla kon ci mbaxu Maryam la Yalla mayé dom yonté Allah Zakaria motax ñu ni nit man te duñ ko mbugal ci bakaru kenen waye dañ ko téral ci yiwu kenen benen bit moy yonté sayyidatna Maryam ag na ci martaba siddiqiya moy fo xani ci yonenti le seus rek waye ñaan ga ko yaayam ñaanalon kesse taxul waye dafa def effort bopam def jaamu yalla yi bopam ba yalla tag ko ci jaamu yalla tag ko ci ngeum tag ko ci xamé lola bok na ci li nga xamni motax parce que itam ñaan baxna waye Cheikh Tidiane Al Maktoum néna ñaan day wétali waye fajul aajo waxin la moy buñu ñaané itam fokk nga taxaw kon def na taxaway bobu benen bi moy yalla woné né ci sayyiduna Isa alayhi salam ni cho bare yalla dina nek jëm juñu mëna laal diko gis ndax kuñu ni ki nit la waye amul bay kon ciobare yalla mo jëm ci mom rek yalla dafa woné ni luma neex mu am kon yalla bu kenn nat fu xam xamam wala man manam wala ciobarem yem motax ku nek fi wara def attention bu baax moy inna la ala kulli shay'in qadir yalla manena lune manena nune manena fune kon lolou woné nako ci bind gi bind yonte Allah Isa te amul bay benen bit moy yonte Allah Isa jangale na woné ni ndekete mission yi joge ci Yalla yep ño bok ay principe yu mag ño bok grande ligne waye itam ño bok objectif ndax li yonte Allah Isa wax ci judom Yalla wax ko ci ay melokanam wax ko ci mission yenent bu ñewit budé ci principe yéna ko bokalé budé objectif yéna ko bokalé benen bi tam woné ni yalla musul yonni ben yonent ba ngay wo nit ñi ci sa bop li ngay wax rek moy inna allaha rabbi wa rabbukum yalla mi sama borom moy sen borom motax bako yalla né yow isa ndax ya wax nit ñi ñu jaamu la yak sa yaay ngeen di ñaar yalla muniko yalla boko waxe yow ya ma gëna xam sama bop buma ko waxe xam nga ko buma ko ko xam nga ko ndax yow xam nga ba bama jeex ta man xawma ci yow dara waxin la man dal lima len wax moy la nga ma waxon ta moy lan ani abudullah rabbi wa rabbukum jaamu len yalla mi ma boole mom mak yeen so len beugé mbugal nak sama yo nekul ci ñom ndax say jaam lañu duñu samay jaam waye so len jéggelé yit nak ma xamni yow sa fayu xajul ci kenn kon gis nga wax ju tey joju ak ju rafet joju le waaw benen bi modi Cheikh Tidiane Al Maktoum dafa tax nit ñi gëna xamaat wala gëna fonkaat yonte Yalla Isa rawatina kep ku koy deglu mom waye wala kep ku bok ci da'iratul mustarshidin wal mustarshidat da nga joxaat yonte Yalla Isa benen fonkel waye joxat itam yalla bayiko ay jami bopam bul dekkal chrétien bi safara wala yahoud bi safara wala julit bi safara bayil ak yalla ilaha muhammadin wa ilaha isa la Cheikh Tidiane Al Maktoum wax fa sub alayhi maghfiratan tujiru ta al damuru te chrétien la hein bañu ko faté fatine wu doy war say Cheikh Tidiane taxaw ci kanam boromam ni yalla ya mom muhammad ya mom isa ya mom muhammad sun yon nekul ci li la gemon ak le la gemon waye man dal lima lay ñaan sotil ci kawam
yermande ba mu doy seuk ndax sab jam la kon li woné na ni jappante gi am digënté chrétien yi ak julit ni té yalla firndel ko ni la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu lil ladina qalu inna nasara yalla ni da nga fekk ñi gëna sopp djégé julit ni ci tiofel moy nasarani ñu ni ko lutax muy zalika bi anna minhum qissisin wa ruhbanan ndax am nañ ci borom xam xam yu xamé duñu nonu kenn ta duñ jangal kenn ngay nonu kenn wa ruhbanan amna ci ñu jaamu yalla ba am lu leen yalla won kon sañu ñoo nonu abdulit benen bit moy wa annahum la yastakbirun neena ñooñu di chrétien yoyu ma wax ta tollu fofu do leen gis mukk ñuy jaay ak reey reeylu di jaay ak mana ta yalla wax na ci hadithul qudsi jangal ko yenentibi niko al kibriya ridai man naza'anihi ramaytuhu fi an-nar wa la ubali reey sama lambay la man yalla kesse ku ko xecuk man ma sanni la ca safara ta duma la gess kon mbokk yi lool rek lañ bëggona indi ci teunk dess na lu bari du jeex waye nak ah bu yoon jeexul doxsil du jeex wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دار ريله يا الله يا الله